asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di des ak yéen seen seen bi ñu xayrul wara tv. ñu ngi woon ci téere bi ñuy wax nuurul yaqin di jàngale ci jaar-jaar seydina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. leçon tey bi nag mooy xare Tabuk, dëkk bu sori boobee ci Saam da nga xam ne tubaab yi ñoo fa nekkoon. leçon tey bi nag mooy wufoodu saahibi ila délégation buur bi nga xam ne moo jiite woon dëkk bu ñuy wax ila. bismillahi rahmani rahim. haza lii ba nga xam ne nekk nañ Tabuk fekk romain yi daw dem fekkuñ fa kenn wala mu yara gisul moom sallallahu alayhi wa sallam bi Tabuk jeesan benn armée bu tubaab yi ñëpp daw nañ. kama kaana xat samia comme ni ko déggoon ñu ne ko ñu ngi préparé pour ñu Madina attaqué leen. fa aqaamu daal di campé honaaka foofu ay yaman ay fan. jaahoo ci jamono daal di koy dikkal seet si ko fii asna iha ci jamono boobu ku ñu wax Yohanna mooy kan moo saahibu ila mooy buuru dëkk bu ñuy wax ila. wa saahibatu ànd ak moom ahlu jarbaa benn région benn réew bu ñuy wax waa jarbaa. wa ahlu adruj ak waa adruj yëpp ay réew la woon kenn ku ne amoon na buur bu yëli foofee. wa ahlu miina ak fu ñu wax miina seen njiit yi daal di ñëw. fa saalaha daal di juboo moom Yohanna daal di ñëw arrangé ak moom yonent bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ala i'ta'i jizyati mu ne léegi nangu na joxe impôt waaye nag wala ngees tuub nangu wala tuub waaye nangu na joxe impôt. wa katabalahu daal di koy bindal moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kitaaban benn lettre. haadihi suratuhu lettre baa ngi nii kitaabu saahibi ila lettre bi yonent bi alayhi salaam bindal dégg nga buuru ila ci dégg nga arrangement bañ arrangé ñi muy joxe impôt waaye nag wala tuub bu ko defee dañ xeex ak moom. mu wax ne bismillahi rahmaani rahim haza lii amanatun benn pacte la minallahi bàyyi ko ci yàlla muhammadin ak ci bàyyi ko ci muhammad annabi ki yonent rasulillahi li Yohanna dem ci buur bi ñu wax Yohanna di njiitu dégg naa na ila wa ahli ila ak waa ila yëpp sufunuhum seen bato yi wa sayaaratuhum seen oto yi fil bahri am nañ droit daw ci jéeri ji wal bahri bato yi am nañ droit daw ci géej gi. lahum am nañ zimatulaay kóllëre guñ fasante yàlla wa muhammadin ak fasante ko muhammad annabi yi ko defee li ñu waxante ñu koy joxe xeex ba ñu am seen diggante ba baa ñuy tuub. wa man kaana koo xam ne nekk na maahum ak képp ku nekk maahum ànd ak ñoom min ahli Saam ci waa Saam yëpp. wa ahlil yaman ak waa yaman yi fiy jaar ñuy jëflante. wa ahlil bahri ak waa bahru yi fiy jaar yëpp ñuy jëflante. waaye nag fa man ahdasa ko sos minhum ci ñoom hadasan indi dugal ci leneen lu ci bokkul fe noo laay jus dootul dagaret maaluhu alalam de doona nafsihi alalam na ko wër na koy ñàkk. wa innahu la tayyibatun liman axasoo ku ko jël rek na ko wër da koy lew na ko parce que dañ koy ñàkk parce que dañoo wor fee ci kóllëre ku ko mënti jër nga ne naas ci nit ñi parce que ku workat moom ki wor moom lu ko dal baax na. wa innahu la yahillu na lay wóor na du dagan ci ñoom ñii an yëpp na ñuy tere maa an ndox boo xam ne yuri doon dañ ko bëgg soxla nañ dex sàngam rek bu ko kenn rot fu julliti rot déedéet. wala tariqan sa ñoo tere aw yoon boo xam ne yuri doon dañ ko soxla min barin moo xam yoon bi ci jéeri ji la aw barin wala ci géej gi sañu ñu ko tere pour pacte bi jàmm jooju ñuy signé mën a continuer. léegi nag kitaabu ahli adrujin léegi lettre bi mu signanteeg waa adruj beneen gox la ak jarba. wakati mu bind mu daal di bind li ahli adruj waa adruj ak réew bu ñuy wax jarba kitaaban lettre boo xam ne suratuhu lettre baa ngi nii. mu wax ne bismillahi rahmaani rahim haza kitaabun les lettres la bin muhammad jóge ci muhammad annabi ki yonent li ahli adruj mu bindal ko waa adruj ak jarba. innahum na leen wóor na aminoona am nañ sécurité bi amaan la ci kóolute yàlla wa amaani muhammadin ak kóolute muhammad. wen na alayhi waaye war na leen nag mi ata dinaarin ñu joxe téeméeri dinaar fii ku la rajab ci weeru rajab bu ne. waa fi yeta nañ ko jox mu mat sëkk rek tayyibatan na nekk lu lew ñu joxe ko. wallahi yàlla kafir mooy ki garanti bi na si laay biir gi wala san ak rafetal li muslimina julit yi nañ rafetal jëm ci julit yi nañ leen laay biir bu leen kenn lor buñ fi jaare bu leen kenn yàqal buñ leen attaqué buñ leen songu buñ laal seen marchandise. wasaala mu daal di arrangé ak ahlu miina réew bu ñu wax miina ala rob ay simaariha buñ bayee meññeent ñu joxe kaar bi jox ko waa islam.
su inna rasul topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam istisaar diisoo nag ashabu ay sahabam ba mu nekkee Tabuk fi mu jaawazati Tabuk mu ne day gën Tabuk ila ma huwa abadu minha dem fu gën a sori ci biir fekk tubaab yi foofu min diyaari saam ci kër da nga ci dëkk saam yooyu fa qaala lahu Omar ibn Xattaab ne ko in kunta bu fekkee da ngaa nekk umirta dañ laa digal bi sëri nga continuer tukki fa sër léegi continuer fa qaala alayhi salaam ne ko law kuntu umirtu bu ñu ma dégaloon bi sëri ma continuer tukki lam astasa ko jërul may diisoo maa ko xalaat noonu rek fa qaala Omar ne ko yaa rasulullahi attention inna li Roomi tubaab yi am nañ jumu'an ay mbooloo kasiran yu bëri walaysa bi saam te nekku ci région bii di saam ahadun kenn min ahlil islam ci ay julit waxat dana na ñëw nañ ba jege leen nag waxat afsahum da leen a tiital dunu ko sa jege ñu daw dem falaw rajaana ay bu ñibbi woon day fi haasi sana ñu dellu Medina xataa nara ñu dem ba amaan beneen xalaat bi moo doon gën aw yahdisallahu amra wala yàlla indi beneen solution fa tabia daal di topp moom alayhi salaam asaratu li ko Omar wax ndeysaan ci oyof ga wa amar mu daal di joxe ndigal bil xufuli ne na ñibbi Madina faraja mu daal di ñibbi si al jaysh force armée bi ilal madinati ñibbi si Madinatul Munawwara léegi nag bi ñëwee ba ci yoon am na la xam mooy masjidu Diraar jàkk jooju naafeq yi tabaxoon wala maakaan ba nga xamee ne nekk na moom alayhi salaam ala maqrubati minha xaw jege Madina bala ko xabaar ñëw ban xabaar xabaaru masjidu Diraar xabaaru masjidu Diraar lan mooy masjidu Diraar waxu masjidun benn jàkkal boo xam ne asso da ko fondement kan moo ko tabax jamaatum benn mbooloo minal munaafiqiin ci naafiq yi muaaradatan li masjidu Quba pour contre lan masjidu Quba li farq pour ñu teqale jamaatul muslimin mbooloom julli di kese wa jaa daal di ñëw jamaatul am mbooloo minhum ci ñoom ila rasuli ñëw ci yonent bi alayhi salaam taalibiina minhum ñu sàkku ci moom an yusalli lahum fii nee na mu ñëw julli leen ci ubbi leen jàkk ji fa saalu mu laaj leen an sababi binaa'ihi lan mooy sabab ñu tabax juma jàkk boobu fa xalafu ñu giñu waat ne billaahi ci yàlla de ne in aradnaa namuñ illal husna loolu la rafetal wallahu yàlla yasadu ma ngi seet ne innahum lakaasibuun dañuy fen fa amar daal di jox ndigal moom alayhi salaam jamaatun benn mbooloo min ashaabi ci ay sahabaam li yenta loxo ne nañ dem ilay ci jàkk ji wuyu dimu ñu mabbu ko fa alo ñu dem daal di koy mabbu lépp maasale ko haza lii nag léegi nag wala mastaxar ba nga xam ne agsi na moom alayhi salaam bil madina jaawu daal di dikk ci moom jamaatun ay mbooloo yu bëri min lazina ci ñi nga xam ne taxalafa dañoo toogoon bañ a dem nanguwuñu dem Tabuk nanguwuñu dem Tabuk xeexi yaatazira ñooy lay rek kasibante la ñuy wax dara amu ci fa qabila minhum mu nangu leen moom alayhi salaam ala niyatihum la ñuy wax seen zahir wa wakal mu bàyyee damairum seen conscience la ñu nëbbu ci seen xol la nëbbu bàyyi ko ilallahi yàlla taala comme ne dañoo ñëw lay ne dañoo amoon ngànt wastaxfar lahu mu jégalu leen loolu mooy roolam ndeysaan léegi nag am na ñetti ñoo xam ne ci biir loolu les hadisu salasati lazina xulifu ñi nga xam ne dañ leen a beddi woon léegi ci biir loolu wa jaaw daal di dëkk ci moom ku ñuy wax Kaabu ibnu Malik al Xasraj mi ngi bokk ci giir Xasraj wa Maraaratu ibnu Rabii bokk ci giir Aws ak Hilaal ibnu Umayyata bokk ci giir Aws muxirriina bi zunubihim ñoom ba ñëwee dañu reconnaître ñoom ñoo def erreur amuñu woon benn ngànt dañoo demul vraiment daxala ba nga xam ne dugg na Ali fekk si ko moom Kaabu ibnu Malik ñëw fekk yonent bi ci jàkk ji ker yonent bi tabassama muuñ na mais tabassama muxdab comme muuñu ko mer xaal mu ne ko maa xalafu ko lan moo la toogloo yow Kaabu nga bañ a ñëw te boog fa xaal mu ne ko yaa rasulallah yow yonent yàlla bi law jalasa bu ma toogoon inda xayrika ci kanamu keneen ko dul yow min ahli dunya ci waa àddina yëpp laa wax raytu man gis naa ni an sa axur ji danaa fexe ba génn min suxti ci mere bu ma naroona mere moom kookee bi uzrin dinaa lay woo xam ne parce que wala xad ootiitu jadalan jox nañ ma nan xam naa nan lañuy discuter man walakin waaye wallahi giñ naa ci yàlla ne laqad alimtu man wóor na ma ne la in xaddastuka ba ma fekkee dama laa wax al yow ma tey xaddisa kasibin wax joo xam ne amul lu dëgg tarda bihi ani nga kontaan ci man nangu sama ngànt lu yoo si kat na allahu bu moytuwul yàlla an yasqata ali du tee damay mere fii ci wax jooje xam ne li may wax dara amu ci wala in xaddastuka xaddisa sadaqan fekkee dama la wax nag dëgg gi tax da bu ali fii nga mere ma ci
du tee indi la arjo baa nga yaakaar fii ci dëgg gi afalahi njéggalu yàlla wallahi maa ngi giñ ci yàlla maa kaana li min usrin aw mu woon benn ngant damaa demul ta bo Kaabu de wax na dëggam fa qaala sallallahu alayhi wa sallam amma haasa wax saxaaba ne leen kii kat faqat sadaqa wax na dëggam léegi fa xum jógal xataa yaqdi allahu ba fekk ba yàlla atti sa mbir wa qaala daal di wax saahibaahu ñaari moromam ye Maraaratu ibnu Rabi ak Hilaal ibnu Umayyata misla qawli comme li Kaabu wax ñu ne amuñu woon benn ngant dañoo demul fa qaala lahuma sallallahu alayhi wa sallam wax leen kama qaala li Kaabi comme li wax Kaabu dem leen toog ba yàlla wax ci seen mbir wa nahaa moom yonent bi alayhi salaam mu tere al muslimina jullit yi an kalaamihim ne bu kenn wax ak ñoom ñetti ñi Kaabu ak Muraara ak Hilaal ibnu Umayya bu kenn wax ak ñoom waaw faj tànnabuhum di leen moytu nag annaas nit kenn du wax ak ñoom wa amaruhum mu déggal leen ñoom ñetti ñooñee an yaxtasul nekk nañu beeru di saalum seeni jigéen bu leen jegeeti fenn wastazanat daal di ñëw ñaan déggal moom zawju Hilaal ibnu Umayya jabar Hilaal ibnu Umayya fi xidmati zawjiha ñaan déggal pour liggéeyal jëkkëram li ana parce que borom këram sayxoon pa mag la day on bu màggat laysa lahu amul xaadibun kenn ku ko liggéeyal ndeysaan yonent bi alayhi salaam ci yërmande je fa azina laha mu nangol ko jox ko ndigal wala bi zaalo ñu continuer kazalika ci loolu xata daaxat alayhim al ardu suuf mujj na xat ci ñoom adduna bi de bi maa raxu ko ànd ak li mu yaatu yëpp wa daaxat alayhim anfusum ñu zeynewu wa zannu mu wóor leen ni an li xew te xew li wóor te wóor laa malja minallahi illa ilayhi amul benn laqukaay lu dul ci yàlla lay bàyyi ko te ci yàlla lay dellu suma taaba alayhim lisaan borom bi mujj jéggal leen fa arsala lahum ba mu leen jéggalee mu daal di yónne moom alayhi salaam man yi basar ñu leen bégal bi haadihi ni'matul kubra ci xew bu mag bii yàlla jéggal leen fa talaqaahum daal leen di gàttandu annaas nit ñi afwaajan nekk ay groupe yu hënni oona ñu di leen ndokkeel bi tawbati laa ci jéggal gi leen yàlla jéggal léegi fal man daxal ba nga xam ne dugg si na moom Kaab almasjid ci jàkk ji da la xaw jóg gàttandu ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam masroran fekk mi ngi kontaan fa xaal man ko absir bégal yaa Kaabu bi xayrin ci yiw boo xam ne bi xayri yawmin bégal bi xayri yawmin ci bés boo xam ne moo dàq ci bépp bés boo xam ne yamuru alika romb na la munzu wala dat ko ko dépp nga juddoo ba léegi bés bi moo dàq ci bés yi nga mas a romb fa qaala mu ne ko min indika ya rasulullahi ndax njéggal gi ci yow la bàyyi ko am min indillahi wala ci yàlla qaala mu ne ko bal min indillahi ci yàlla la bàyyi ko moo wàcc aaya baa ngi nii fa qaala Kaabu ya rasulullahi inna min tawbati bokk na ci jégal gi ma yàlla jégal man tam ma def effort mooy an xale ma bàyyi ma bàyyee min maali sama alal yëpp sadaqat def ko ndimbal lillahi wa rasuli def ko ngir yàlla ak yonent mu seet jaam yi ñu jox leen ko ñi ko yelloo nga jox leen ko lépp fa qaala alayhi salaam amsik alayka ba'da maalika doo téye lenn li nga joxe lenn li huwa xayrun laka moo gën ci yow parce que da nga yor njaboot su ma xaar topp daal di jàng nag moom alayhi salaam al ayaati lati ay bi nga xam ne fii xa nekk na ci tawbatu tuubu Kaabu wa tawbatu saahibihi ak tuubu ñaari moromam ye Muraaratu ibnu Rabi ak Hilaal ibnu Umayyata ay baa ngi ni a'uuzu billahi min shaytaani rajim borom mi ne wa ala salaasili yàlla jégal na ñetti ña allazina xullifa da leen a beddi woon hatta iza daaxal ba xat alayhim ci ñoom al ardu adduna bi maa raxubat am nag li muy yaatu wa daaxat alayhim anfusum ñu seenewu wa sanna mu wóor la ne an nii la malja minallahi illa ilayhi amul benn làqukaay foo mën a wéeru lul ci yàlla la mën a bàyyi ko te ci moom lay dellu suma taaba alayhim topp yàlla jéggal leen liyetoo ba pour ñu nangoo tuub nag inna allaha naka yàlla huwa at-tawwaabu mooy jéggalekat bi ar-rahiimu mooy yërëmekat bi wassalaamu aleykum wa rahmatullah